Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 18 mars 2024 mu mel ne la coalition Diomaye jamono yi doole jëm a ngay gën di yokku ndax bu ñu xoolee rek ki nga xamante ne rek moom mooy Babacar Lo moom mii di Babacar Lo nekk ca Kaolack moom mii di Babacar Lo nekk conseil spécial di Macky Sall président du mouvement convergent des forces républicaines qui est APR rejoindre la coalition Diomaye président mu mel ne fi mu toll nii ñu bari rek ña ngay wax ne rek képp koo xamante ne rek taalal nañ la loxo nga daal di ñëw dinañu ànd ak yow ci campagne bi ngir rek Bassirou mën a gagné yi la élection premier tour kon mu mel ne kii di président Macky Sall ma ngay wét jamono yi ndax bu ñu xoolee ñu bari rek ña ngi koy wan ginnaaw daal di rek dem jàppale ji li nga xamante ne rek moom mooy la coalition Diomaye fi ñëw ak yéen ca kaw la kon moom mi di Babacar Lo Ndiaye daal kon daal dina dem rek rejoindre la coalition Diomaye président mu mel ne fi mu toll nii kon coalition Diomaye bi doole ji mu yor amul ci parti ci benn opposant rek boo xam ne yor na ko jamono yi.